أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ala kulli xaal ñu fas yéene dellu si tey si suñu darsu rabi asara mooy suñu 14e leçon wala nga ne suñu fukk ak ñeenteelu leçon si téere bi di lugatul arabiya li ghayril naatiqiina biha tey nag ñu fas yéene leen indil mooy waxtaan buy dox diggante ku ñuy wax al mudarris mooy jàngalekat bi ak i élève jàngalekat bi moom mooy waxtaan ak i taalibeem moom lañu fas yéene incha allahu rabbi indi tey kon bu fekkente ne kon loolu yitteel na la di lugatul arabiya kon jàppal ne canal bi sa canal la ñu ngi leen ñaan nga dooleel canal bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partagé bu baax a baax vidéo yi te nga aimé tamit vidéo yi bu ko defee yow tamit yàlla bindal la tiyaaba si na nga partagé vidéo yi ala kulli xaal tey nag ñu fas yéene ñëw si ad-darsu rabi asara léegi al mudarris at taalibu kon jàngalekat bi day wax kenn si élèves yi daal di koy tontu noonu la waxtaan bi demee incha allah rabbi ba mu egg léegi mu ne al mudarris jàngalekat bi moom mooy njëkk a wax mu ne man bil baab man bil baab man bil baab man bil baab kan moo nekk si bunt bi kan moo nekk si bunt bi kan moo nekk si bunt bi man bil baabi kan moo nekk si bunt bi man bil baab waaw kan moo nekk si bunt bi léegi élève bi tontu ko benn élève tontu ko ne ana talibun jadid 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 man la élève bu bees man la étudiant bu bees bi man la élève bu bees bi ana talibun jadid man la étudiant bu bees bi ana talibun jadid man la étudiant bu bees bi wala nga ne man la élève bu bees bi léegi al mudarrisu jàngalekat bi mu ne udxul masmuka udxul masmuka udxul masmuka udxul masmuka wala nga ne udxul ma ismuka udxul ma ismuka udxul mooy duggal ma ismuka lan mooy sa tur udxul duggal ma ismuka lan mooy sa tur nan nga tudd léegi élève bi du ko tontu mooy taalib élève bi ne ko ismi humayun ismi humayun ismi humayun ismi humayun mu ne ko sama tur humayun la maa ngi tudd humayun ismi humayun sama tur humayun la sama tur humayun maa ngi tudd humayun al mudarris jàngalekat bi ne ko humayun humayun kayfa taktubu hadha al isma kayfa taktubu hadha al ism اكتبه على هذه الورقة همايون كيف تكتب هذا الاسم اكتبه على هذه الورقة mu ne ko Humayun Humayun mooy sa tur mu ne ko kayfa taktubu hadha al isma nan la ñuy bindee tur bi sa tur bi yéeme na te nan lañ koy bindee Humayun kayfa taktubu hadha al ism nan ngay bindee tur boobu sa tur nan koy bindee mu ne ko uktubhu ala hadhihi al waraqa uktubhu nanga ko bind
ala haadihi alwaraqa si kayit bi bindal ma ko si fooy bi. Humayun sa tur Humayun la. kayfa taktubu haadha al isma nan ngay bindee tur bi yow. uktubuhu ala haadihi alwaraqa nanga ko bind si kaye bi wala nanga ko bind si fooy bi. léegi nag benn étudiant mu ne kenn si élève mi mu ne yaa ustaaz haa huna aqrabun yaa ustaaz haa huna aqrabun yaa ustaaz haa huna aqrabun mu ne ko yaa ustaaz yow sama jàngalekat yow maître haa huna aqrabun fii am na jiit de am na jiit bu nekk fii de. yaa ustaaz haa huna aqrabun yow sama ustaaz fii am na ab benn jiit de. yaa ustaaz haa huna aqrabun yow ustaaz am na jiit bu fi nekk de. léegi al mudarrisu jàngalekat bi ne ko aqrabun fi lfasli ayna hiya. aqrabun fi lfasli ayna hiya. aqrabun fi lfasli ayna hiya. mu ne ko jiit si biir classe anamu. jiit si biir classe anamu. jiit si biir classe bi anamu. aqrabun fi lfasli ayna hiya. jiit si biir classe anamu. léegi élève bi ne ko unzur huna ya ustaaz hiya taxta almaktabi alxisaam. unzur huna ya ustaaz hiya taxta maktabi alxisaam. unzur huna ya ustaaz xoolal fale ya ustaaz xoolal fee. hiya taxta almaktabi alxisaam jiit baa ngi ci suufu taabul xisaam. jiit bi mu ngi ci suufu taabul xisaam. unzur huna xoolal fale yaa ustaaz ya ustaaz xoolal fale. hiya jiit bi taxta mu ngi ci suuf maktabi taabul xisaam xisaam. hiya taxta almaktabi alxisaam jiit baa ngi suufu taabul xisaam. léegi jàngalekat bi mooy almudarris jàngalekat bi ne uqtuluha ya ixwaan. uqtuluha ya ixwaan. uqtuluha ya ixwaan. uqtuluha ya ixwaan mooy rey leen jiit bi yéen samay mbokk. rey leen jiit bi yéen samay mbokk. rey leen jiit bi yéen samay frère. rey leen jiit bi rey leen ko gaaw. uqtuluha ya hisaam rey leen ko rey leen ko. léegi at-tullaabu élèves yi ne ko bima naqtuluha. bima naqtuluha. bima naqtuluha lan lañ koy reyee. bima naqtuluha lan lañ koy reyee. bima naqtuluha lan lañ koy reyee. léegi almudarrisu jàngalekat bi ne leen uqtuluha bi xizaa'ika ya hisaam. uqtuluha bi xizaa'ika ya hisaam. uqtuluha bi xizaa'ika ya hisaam mu ne ko reyee ko sa dàll yi yow hisaam. reyee ko sa dàll yi yow hisaam. reyee ko si sa dàll yi yow hisaam. amaatat ndax deena. amaatat ndax deena ndax jiit bi deena. amaatat ndax deena mooy uqtuluha bi xizaa'ika ya hisaam. amaatat mu ne uqtuluha na ngeen rey jiit bi na ngeen ko reyee bi xizaa'ika si sa dàll yi yaa hisaam yow hisaam. reyel jiit bi sa dàll yi. léegi mu rey jiit bi ba pare mu ne ko amaatat ndax deena. amaatat ndax jiit bi deena. hisaam tontu ko ne ko naam maatat. naam maatat. naam maatat. léegi al mudarris mooy jàngalekat bi mu ne leen ijlisu ya abnaa'i iqra darsa ya aliin. ijlisu ya abnaa'i iqra darsa ya aliin mu ne leen ijlisu toog leen ya abnaa'i yéen samay doom toog leen nag ginnaaw bu ngeen reyee jiit bi ba pare na ngeen toog mooy ijlisu ya abnaa'i toog leen yéen samay doom. mu ne iqra darsa ya aliyun
iqra na nga jàng ad-dars leçon bi yaa aliyun yow aliyun mu ne aliyun jàngal leçon bi iqra dars yaa aliyun yow aliyu jàngal leçon bi léegi aliyun ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق mu jàng aaya ba mu jeex léegi bu mu jàngee aaya ba pare mu ne yaa ustaaz xafistu haadihi suura mu ne ko yaa ustaaz yow ustaaz xafistu mooy këru naa wattu naa haadihi suurata mooy saar bi wattu naa ko mooy këru naa saar bi di iqra bismi rabbika allazi mu ne ko ayya suuratin ahfuzuhu ba'daha ayya suuratin ahfuzu ba'daha mu ne ko ban saar lay këruwaat gannaaw saar bi léegi al mudarrisu jàngalekat bi ne ihfaz suurata tiin mooy na nga jàng suuratul tiin mu ne ko xuz daftaraka haza waktub fihi suuratul alaq mu ne ko xuz na nga téye daftaraka mooy sa kaye na nga téye sa kaye bi haza na nga téye sa kaye bi xuz daftaraka haza na nga téye sa kaye bi waktub fihi suuratul alaq mu ne ko na nga bind ci kaye bi suuratul alaq mu ne ko yaa aba bakrin yow aba bakrin waaw na nga bind suuratul alaq ci sa kaye bi mu ne ko yaa aba bakr innaka na'saanun yow da nga gëmmantu de innaka na'saanun yow da nga gëmmantu izhab ila alhammam waghsil wajhaka izhab ila alhammam waghsil wajhaka izhab mooy na nga demal ila alhammam sa toilette yi demal sa toilette yi waghsil nga daal di raxas wajhaka sa kanam ji demal si toilette yi nga raxas sa kanam ji mooy izhab ila alhammam waghsil wajhaka demal si toilette yi te nga raxas sa kanam ji da nga gémmantu mu ne iftahil nawafiza ya abdallah fa inna alghurfata muzlimatun wal jawwu haar mu ne iftahil nawafiza ya abdallah yow abdallah na nga ubbi fenêtre yi fa inna alghurfata muzlimatun parce que néeg bi dafa lëndëm te wal jawwu haarun te dafa tàng lool waaw néeg bi lëndëm na tàng na mooy na nga ubbi fenêtre yi néeg bi lëndëm na tàng na mooy iftahin nawafiza ya abdallah fa inna al ghurfata muzlimatun wal jawwu haarun kon lii lañ la indiloon tey ci leçon bii di ad-darsul rabi ashara incha allah rabbi buñ ñëwaatee ñu daal di la indilaat beneen leçon kon na ngeen partager bu baax a baax vidéo yi te ngeen aimé ko bu ko defee loolu tamit dina dooleel bu baax a baax chaîne bi haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fi amaanillah